Assalamualaikum mbokki téléspectateurs internet ngi amad mbékté contentement bu réy ñëwaat fi sen deuxième émission jurgi ngén andi ci sen bokku sen xarit ngén fall andi ci ak l'équipe de Samprout ñu ay ndaw yo xamné xarañ nañ lool li ñuy def tay sen émission jurgi nak délsu waat nañu fi ci ndjelofène ñëw bergerie di walo fassiyéni fé ci ben champion bu ñu wax Moustapha Niang danaka nak fekku ñu koy sax mais mom dafa japp tay mais amna ñum ñi bolal comme kuñ nane adama xamne mom moy gérer lepp lu jëm ci walu élevage la dum bi fi légui nak namay baye sama cameraman mu dugg ci bir defal leen briefing wal leen sujet yu fi nek bala ñoo jublu ci waxtaan gi comme ni ngeen ko waxe won ñi gis ngeen sujet yi tarkala ñu nekk fi ci bergerie la walo de Seigne Moustapha Niang ñi ngi jakkar lool ki ñi wax adama xamna mom moy wara yor walu entretien jur gi fi ni adama ñi ngi lay ziar di la jajeufal machallah ya ngi am jamm bu baax wa legui la gis nañ fi ben champion bo teni machallah ki mom kan nga mo ki moy kan ki moy muskalaf moy tepp ki pomel yi nek fi ni moy tepp pomel yi ci fekk ni mom moy def tour bi fi moy wala mom moy def tour bi moy sen papa mo len dur ko mo len dur machallah ah fekk nañ box legui sa deuxième boxier tamit danaka gis nañ fa ay femel yu tarkal tarkal yu rafet miss fodor nga fi ni ah miss fodor mi ngi fi ci bir champion la mo nek ni ah miss fodor mi ngi deg mo nek ni machallah légi yow adama fi entretien bi nango koy géré bo xé no géré sa walu entretien xontu gi comme buma xéé mo xéé dama len def xontu may len super ladu defar len ndox ci ki parari après may len gogn bay len be ay côté mbédi yoyu tamit nanga mayat len gogn defaral len ndox bon bu démé be ngone jot comme 5h ma bi mom lañu tamu ñu len xontu quoi bu demé bay ko 5h yoy 6h ma ñew mayat len super ladum ak mbokk bi dugub bu wex bi ak tout ça la quoi mayat len dox bay len tamit be fajar ma bi tamit bu ma ñewé tamit doral len comme non rek non la sé walu entretien entier ñewé gis nañ né fi tamit défo len fi xar kessé ak lan la ngeen fay défat du fi nek fi comme yeen ngi comme walu bay wa yeen ngi def chèvre fi ni oui ñu def chèvre ñu ngi def légui nañu kité fi ñu and nga woni fu beuy nek ak yeen xétu ratu beuy ngeen def bismillah genn nañu fi xari nek gis nañu tamit dafa melna da ngeen ni def ay chèvre fi dañuy duggu ngeen wax ñu nga wax ñu yeen xétu bay ngeen def fi dal bay machallah gis nañ fi ay bay yu rafet borom nopi yek ñi machallah bay rafet na legi ada yeen xétu bay ngeen def fi rat yi yeen rat la amna pakistanais ak beur dalhar ak soudanais yep mo ngi fi quoi yaarul xet yoy ngeen ci bëgg xet yi nga ci bëgg man bala may jéxal émission bi la bëgg na yobale benn bu may dem bëgg na yobale ci pakistanais après nga wax ma prix wala dang may rek ma yobale benn pakistanais bi de xamna bu dé père ndaw yi mom man nañ ko jaay ay 1 million quand même 1 million nga wad oui 1 million père couple bu ndaw bi moy bu xawa ki touti quoi wa bu xawa deuguer touti teunk deuguer touti quoi mo ngeen jaay 1 million ay teng yoyu nonu quoi lol amna solo bo bëgge man na la defal xewal sa nga yobale ben yor waaw machallah jugge nañu fi ci xari ñew nañu fi ci beuy mais bañ ñewé nak nañ fi fekk ben champion buñ nan tamsir te bëgg nañu am ben débat ak mom bu xawa yaatu touti lu jëm ci walu élevage waaw mo xamal ñu évolution élevage ni mi démé fi ci ndal ak Sénégal ak affaire de importation tamit jour gi ni mi démé fi
ay gis nañ ñi ngi won feulé ci biir bergerie bi bergerie di walu gis nañ xari ya fa nek ma sha Allah jakkor rek nañ ak adamo xamne mom mo yere walu ciéwu élevage laadum bi mais duñu juggé ci lool nak tay nañu nara am waxtaan ak ben champion buñuy wax Tamsir dekk fi Saint-Louis yëngu ci walu volaille bi dañ koy bayyi mu présenté wu mbokk téléspectateur yi ak internet yi lay sétane ma sha Allah donc man ma nga tuddu Tamsir Bara ma ngi dekk fi Saint-Louis donc fi la judo fi la magge fi la yaro ma sha Allah donc am benen liguey tok ba siagi xel mi nek ci élevage bon yalla bolam ak ay nit ñu baax ni courchema ba tay ji ma nek apprenti éleveur voilà ma sha Allah ay tam bañu jige ci lolu gis nañ ne ma sha Allah élevage volaille bi amna doole Sénégal probe légui ma sha Allah te gis nañ danaka ñu bari ñi ci duggu lañ ko ñu mëna wax ci élevage volaille ak évolution fi ci Saint-Louis waaw élevage volaille mom da ngay xamné d'abord dafa am élevage business élevage prestige am élevage industriel barana ay façon élevage yu am à Saint-Louis bo jëlé par exemple mëna ak cité ku melna Grand Boy ni muy élever bokku la ku melna ñom Lassana ni ñuy élever n'est-ce pas donc ñun ci élevage prestige lañuy def volaille prestige manam les sujets de race yoy lañuy def donc té mi ngi évoluer bu baax hein parce que biñuy door gis nañ ni pour ñu amone race pure jafena nax nañ ñu bataay bu ñu démé bay yalla bolé ñu ay importateur ñu jël ay sujets en Europe dëkk indi mën na wax ni donc avancement amna ci bir inshallah wa comme dina dégué yaangi wax légui waxu importateur kon ça veut dire que sen volaille fi sujet race ngeen yoré da ngeen koy importer ak importation bi nan lay démé waaw lu xawa compliqué la nak donc do importer kessé parce que mëno dëkk ci importer amna ñi xamné da ngay ñëw fi am say doomu nday say xarit ñu am ay sujet yu baax yéne la ko nga dem ñu may la ko wala ñu jaay la ko jaay may amna ñi xam dañuy importer sujet bi ñoo produire production bi gëna rafet bi ñu importer amna bi nga xam da ngay importer ñoo mixer ke ak ben sujet bu nekk fi nga jël ben mal bo la ka femelle bu nekk fi wala vice versa am ci li nga xam ni aussi vraiment des source ñor donc lool mo wax faral lool mo tax ñuy faral di importer mais nak aussi amna ay sujet yi nga xam ni amu fi pour nga am ko fa nga importer wala bok ngay dugg ci net bi di visiter di documenter wu ba yalla bolé laaj ben éleveur bu nek au Sénégal bu ko am bu ko défé aussi machallah nga dem jël ko ci mom rek wala nga dem jël ay poussin ci mom ñew aussi bon xar yalla ah ci lool lañuy taxawé ba légui yeen sujet yi ngeen importer day doon ay sujet wala ay nen ngeen importer bon en fait ça yi mom gisuguma fi ku importer nen gisuma ko man ñima gis ñepp ay sujet lañuy importer ak sujet bu mënti nek kay importer nank ak sujet bu mënti nek mais gisuma fi ku importer nen gis na nak à Dakar ñuy importer ay nen diko jëlé Turquie diko jëlé Hongrie diko jëlé ay dëkk yu bari diko éclore diko jaay man mi jënd na ci ñooñu ba ma sha Allah sujet yoy mag nañu mais à Saint-Louis gisuma ko té walu importation bi yéne ci gis ay résultat bon couteau à double tranchant parce man yakarna ni man na nek expérience bi nga xamni ñu bari mën nañ ci jang man ren importana lu bari importana presque valeur ay 1 à 2 2 millions presque mais lima importé presque li ci réussir matul 40% li ci échapper matul 40% bu mané échapper moy manam amna ñi xam dañu daanu bon nga élevage mom kenn du wax dé élevage daanu dañu fa la wax loolu dañu fa utiliser mo bo ñi xam dañu daanu ñi xam nga amone yaakar ci ñom machallah de très beau sujet ñu daanu amna ci yi nga xam ni dañu ñew mais produire ñu bon par la suite nak je me suis documenté gaay nénañu des fois sujet yi ni importé amna gaay wén os bu nekk ci mi ngi non dal ni gaay dañ koy dam bu ñëwé du produire bo la yalla joxé malchance nga tombé ci yoyu aussi sujet bi day rafet am gabarit respecté standard yi yépp
taru kaf lay nek mais lolou préférable ngeen étudier ngeen important ngeen yek sujet wa mais yone mi nga jar pour import moy problème no problème wa kon dafa am ay problème pour ci importation ku melna man par exemple ça dit am xaaris taxul nga importer man bëgg na importer nen mais risque bi ci nek mom moy sa interlocuteur man nak dealer gaay turki bi wala fu meunti dekk manasse bu fu meunti nek man la won ay parents yi nga xamni machallah ay ratio extraordinaire lay nek mais soy bu la jaayé wala bu la yonné mais bo ñëwé pour nga am pourcentage éclosion bu nak ay 10% nga yam dépenses nga xaliss balé ko perte ma lay andi xatel réseau la il faut nga def alphabet bi top ci tanku gaay ñu lay jangal bëgg min affaire bi bo mën na gaaw mën na yex mais amna ñu ci nek actuellement mais ñima xam man xeyna nak Saint-Louis dafa yaatu mais ñima xam ñu ci nek vraiment neku ñu Saint-Louis neku ñu fenn kon ça veut dire que kon fi xamoo fi kenn ko xamne day yëngu ci walu importation œuf ak sujet fi Saint-Louis non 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 ñu gis ñuy jënd importation yépp Dakar lañuy dem kenn ka ci gaay ñu alors né dana war ak élevage fu mu tollu Saint-Louis par exemple bu féké man je suis dans la basse cour man je fais les lapins je fais les pigeons je fais orpington dama koy def damay def aussi ay pawon mais man ginaar yima importé yeb ci tol ba la ko import tol ba moy baya ferme BDD Malick Sall Diguey man ginaar fla ko importé pigeon yi fla ko importé mais lapin yi ben gain bu nek France bu ñuy woyé kidi gaay def kiniculture au Sénégal ñepp ko xam man moma indil ay lapin way légui nak machallah bo amé xaliss mom di nga am mais est-ce que li nga am bu ñëw dina productif lool moy problème wala problème bi nek ok fa le problème bi di nek la problème bi nek ta la plupart du temps gaay am expérience les jeunes lañuy jënd bu ñu ñëwé yëkëti ñëkri dañu def production après légui nak mën na dem ba nek adulte rëcc ko mën na daanu à bas âge ay risque di métier la voilà ah machallah légui buñu joggé ci walu importation wo gis nañ léral bi mais dañuy jëm ci walu foire gis nañ ni machallah dëkk yi comme ay mbour ay thiès gaay ñi ngi door foire machallah mais Saint-Louis gis nañ ni gën nañu foire lool muy ci walu ladum bi muy ci walu volaay bi tamit ñu xey foire tamit yépp fay dajé dal day diversifier danaka sujet yépp nga bay fek mais fi mom gën nañ fi gis foire waaw xam nga foire mom je ne sais pas il va autoriser pour wax ci yenn foire parce que man une fois de plus volaille lay def donc amna ñuy def ay xar ay nag ay lenen koku mën ma ci sore xamna len mais mën ma ci sore parce que bokku mo ci association yi maintenant concernant la basse cour moy volaille bi ngay wax man bokku na ci association bu tuddu asbag bon je sais pas deugum antérieurement amone yenen association mais en tout cas bi mom xamna ni existe na à Saint-Louis te deguma benen bu def basse cour man kessa la deg à Saint-Louis ci la bok dawlu juddou ren programme nañ def foire au mois de décembre un programme foire fi programme nañ ko au mois de décembre espace jeune yalla mo tel inshallah amin lolu ñu bëgg wax nak gaay gën nañu gis foire fi lolu sax da naka foire yi ñu koy gis ci ay côté thiès ngourte élevage bi da naka élevage ndar mom fi mom machallah gaay xam nañ ndey sul xam bok dañu expliquer ndax nar fi gis nga évolution élevage bi amna fi doole wal si amna fi ébilié bu baax si amna fi doole parce que déjà sama waji las xam nga ni ren 2021 ku ni cochin boko limul c'était won lañu kérok sax machallah gis nañu sujet extraordinaire waye ndod yi 2021 2020 sax 2021 lay wax ko ko bolou ci li ngay lim non da ngay djum kon élevage évolué na bu baax baax yana d'autre ay habib ay abdou fatah ay bare na mëna la limal gaay yu bare élever nek Saint-Louis même ñu nek en dehors de Saint-Louis parce que association bi aussi du Saint-Louis kessé mais région de Saint-Louis du ville de Saint-Louis kessé okay. Amna ñu nek Richard Toll Ross Baycho et cetera et cetera donc ñu bare sa lañ bok machallah mais ko dugg ci kafam machallah da ngay bekk motax man la man apprenti éleveur la parce que sen kanam wax deug yalla duma dara sen kanam machallah mais est-ce que duñ ci avoir l'évolution bobu élève ndaw yi bëgg dugg ci élevage bu ñu ñëwé ci yeen est-ce que yeen nañ leen won yoon bi di leen jappalé ci affaire di leen wañi fiyo ndax dégg na gaay na ci yeen ñi ngeen di joxé mom da naka da xawa cher lool ci walu prix bi ñuy jëndé gis
nga sujet mom bu fekke ni dang ko bëgg jaay comme liñ ko jëndé non do ko gawa jaay parce que amul kenn ku lay fay prix di nga jënd yow man gënna ben lapin 100000 francs ta californien la waxuma ay géant de flandre rek ay rex ak yoy californien mal californien 100000 francs gënna ça se comprend kan ngay jaay fi père lapin californien 100000 francs doko jaay c'est vrai man jaay na lapin ba tay mais ay jaay arrangement lay nek da ngay bëgg nit ñi am ci da ngay bëgg nit ñi am ci benen mbir mi aussi moy nit ki buy dugg ci élevage day xam lan moko duggal ci élevage bu fekke da fay wut xaliss ñu xam ni ki da fa élevage pour wut xaliss bu fekke da fay def prestige da fa am tool wala da fa am kër wala da fa am jardin wala pour anti stress bu liggéey ba wacc dal jakkalo ñom et cetera ñu xam lool moko taxa jox bu fekke business la nak non fo nga investir bo beugé am dara mo nga def et puis faut patient élevage bo patient wala da ngay melna man lo yor mu dem yor business jofa gay bo yu nga patient ba am li nga bëgg bu fekké élevage de prestige ngay def aussi faut nga patient mëna travail et couleur mëna créer ay design yi nga xamni ñen ñi xeyna ci yow lañ koy jëk gisé wala xeyna buñ ko jëkul gisé ci yow aussi mais buñ ko gisé ci yow deug yalla dañ koy apprécier mais bula xaliss gisale kessé bo deful nak di nga gaaw daw inshallah deug nak machallah deug nañu fi waxtani lepp lérali machallah lér na nañ gis nañ né walu élevage volaille bi liñ ci bëggona xam danaka yépp léralañu ko ñeeg nak nañ lay bay nga wax sa mot de la fin lan lay doon wa merci beaucoup xana di len sant len gërëm rek bon xaw ngeen ma bet parce que xawmu won sax d'abord lool ngeen may doy mais ki nga xam ni élevage ngay dundé suba ngon mom même bu ngeen ko bété sax ma sha Allah dina am lu mu ci wax en fait man dama am ben entreprise du Eden élevage Eden élevage pratiquement moy sama mom moy manam moy sama turu na ko bergerie parce que duma def xar duma def ki mais des fois nga tiabaxal ci ben bu ndaw n'est-ce pas donc mangi élevé en galel mais mangi dekk à Saint-Louis-Ville mangi liggéey nak ci benen structure mais nak donc jappelen dal apprenti éleveur là di ñaan képp ku ma mëna sanni ñaan képp ku ma mëna sanni conseil je suis preneur yalla yalla motale merci beaucoup ñu ngi lay jaajeufal machallah tay seen émission jour gi gis ngeen né ñewaloon na leen fi ci bergerie di walo mais nañu fekk ben champion bi nane tam sir ñu am ak mom waxtaan bu yaato gis nañ lim ñu wax lepp ci walu élevage machallah xam nañ né champion la tan daanan la té mo xam nañ do déggé sax ma ngay bañ doon daanan mais xam nañ nañ daanan la yalla na yalla motélé liggéey bi mi def yépp tay mom duma tej émission bi té remercier ma sama ben grand frère bi nane Khadim xamna tay bama né ko namay tourner émission daf ma duggu ci place ba machallah gënal ma fa la xay bu tar bi jox mako ma koy jaajeufal bu baax di len jox dig dajé ba ëlëk inshallah ci benen émission jurgi ak yenen champion